comme niñ koy défé at mu jot association des élèves et étudiants musulmans au Sénégal bankas bi fété ci diwanu ties amal nañu sen assemblée générale bi nga xamné ci lañu yéssalé seni bankas nañu ligay ta sakti jamu yalla lolo taxñu bindñu nek ay ndaw te deggal aduna ñu amalé ko fi nga xamanteni moy salle de délibération bu conseil départemental bu ties le gëna fess ci AGB bokku ci ñaari conférence yo xamni amal nañu ko benn bi jëm ci walu travail islamique ba ca dess ci naka la élève et étudiant yi wara def ngir réussir senum njanga comment répondre à cette question là. Réponse bi nekul li nga xamné c'est théorique, c'est pas une question théorique, c'est une question pratique. Motax li nga xamné mom moy démarche bi nga xamné mom lañu bëgg adopter pour expliquer thématique bi ni da fay nek ben démarche bu pratique. Duñ fi nek di théoriser, dañuy pratiquer. Il faut apprendre à se connaître d'abord. Lolu moy lu ñëk de connaître ses valeurs, de connaître ses talents personnels, de connaître ses capacités, ses limites objectives ak li nga xamné mom moy ses atouts et ses faiblesses aussi. Deuxième bi mom moy li nga xamné il faut se montrer malin. C'est différent nak d'être intelligent. Gis nga, je vous donne un exemple très terre à terre. Celui qui est intelligent, loko jox mu jang ko, mën na lako réciter. Mais celui qui est malin, moy ki nga xamné même bu jangul manam son intelligence lui permet aujourd'hui de s'en sortir sur des situations yi nga xamné janguko won. C'est ça être malin. Il faut savoir prioriser ses priorités. Il faut savoir prioriser ses priorités. Da ngay am ay priorités. Mais ci bir priorités yi dafa am yi nga xamné mom mo wara jitu. Gérer son temps. Comme xamnañ né aduna lepp temps la. Ñun comme niñ tok fi temps lañuy perdre. Donc nit ki lu meuna lu ko meuna jariñ ci aduna won na ci di ci def fulla ak fayda bari di gérer temps benen bi may éviter de cumuler ses cours dajalé cours yi japp na nit kuy jang am amul jariñ ngay dajalé ses cours li nga wara jang normalement dang ko wara respecter lu ci ëpp importance tamit moy lecture bi ñu bay ci xel bu baax na dama dan dig souvent ñu nan les leaders sont des lecteurs donc bo bëggé nek ab leader da ngay lire aussi ko xamné amo possibilité di voyager mën nga nek di lire. Parce que, comme j'ai dit, nous sommes élèves terminaux, la lecture, ça te permet de voyager. En lisant, tu voyages. Si vous avez dit sur le mouminoun, quand vous avez dit le mouminoun, vous avez dit le mouminoun, dans le salat, manam khushu bobu concentration bobu ngay am ci sa julli ak toroxlu bobu ngay am ci julli moy tax nga meuna am li yalla wax ci inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli barrière la contre ñaawtif ak ay bakar mais ban julli kep kepeli motax ngay gis ku julli legi dug ci jaka julli genn sa ci dal yi dem yonam koku comprendre amul ni muy def donc lolu jara bay xel la donc gesticuler bi lañuy bay ñu gëna concentrer suñu julli ñun ñep nak voilà juma yi sax parfois legi da ngay deg juma rapide lolu ngay deg allah allah akbar allah akbar allah akbar lolu ngay deg benen mom moy bokku na ci spiritualité surtout bo nekké célibataire moy woru na fi lay deug fa yalla woru na fi lay han djéjo yalla wor way woru na fi lay militant bu nek war nga ci am wert saat bo waru lendik jeri parce que dafay dafay metti ayamul bid nga gorgolu ci nga wor ko parce que dafa bok ci li renforcer spiritualité gis nga ayamul bid dafa bok ci li nga xamni manam nit ki dafay def effet ci yaram te du ci baye xel parce que 3 jours yoy nonu amna lu ci scientifique yi wax hayna c'est pas l'objet du débat mais scientifique yoy non am 3 jours yi amna lu ci scientifique wax ci ngeenel bi nga xam daf koy def ci yaram doomu adama donc lolu c'est pas pour rien yonent bi alayhi salatu wassalam mu digal ñuko benen mom moy zikr ala bi zikrillah du ci ndax du ci tudd yalla ci la xol yi di dalé ok ñu ngi lay nuyu ñep di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi jaajeufal mbokk mi nga xamni moma doon def conférence bi tay bu mu abordé amna solo lol ma sha Allah yalla nako yalla fay ginaa buñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi julli ci yent bi sallallahu alayhi wasallam di lay ñaanal suñu mbokk tém bi mu nekkoon travail islamique définition exigence et finalité
manam côté bu meuna appuyé man moy côté constance bi engagement bi ak militantisme bi ci ci bir association bi parce que souvent comme limay wax rek dama jël exemple ci footballeur yeb na len trop feul bi ñu andal ci li nga xamné ñu koy def ci aduna té nekul len du wër at wut aduna pour ñu japp bal duggal bi dinañ da ciono yu nek té ñom seen ciono yoy yeb ci aduna la yam rawati na nit ko xamné yaangi liggéey pour si lo xamné dalay jariñ ci aduna ak al-akhirah parce que liggéey mo wax nako sank yalla dala si fay té aduna dañ fay ñew pour jamm yalla comme niko yalla waxé ci wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu yalla bindu ñu luddul ñu jamm ko kon nak limu bëgg waxat surtout sœur yi ñu gëna amaat fulu ak fayda nek ci liggéey té bañ ko bayé frère yi liggéey ci yoonu yalla nak jigen comme goor yépp ñoo yam ci yoonu yalla ginnaw ga walu culture fessna lol ci assemblée générale bi nga xamni amal nañu ko ngir yeesalat seni bankas don ñaarelu patch bi nga xamanteni ay way ak ay sketch gën na ca fess yow islam ñu ko ci ak affaire ñaan hein pour ma démonstration de souffrir ci ngir yalla ñu leen tibbi
Gannaaw lolou lepp nak amal nañu li nga xamanteni moy lecture rapport d'activité manam delusi ci li nga xamni jot nañu ko def ci at mi ñu genn élèves ak étudiants musulmans yi fété fi ci diwanu Thiès tab nañu bureau bu bess bo xamanteni ki di Aliou Seydi moko jité remplacer Ahmed Sen ak équipeam secrétaire day Michel Sidi action sociale Khaifay pédagogie Mohamed Diaye finance Ibrahim Diou prédicat Lawé absent participer dawa mom sul yom ndax buñ ko jëlé ci yëndibi Ali Abdoul Sadd waska taslim mu muy tambalé daawa bi choono bimu ci daj kon mom choono bimu ci daj ñin xaj gi sax duñ ko ci daj wala cier gi sax wala yoy non duñ ko ci daj liñ ko ko wax ak yu mel non kon dañ ci gëna dimbalé wonte xamna buñu jokkolante ak ndaje ak yu mel non dinañ gëna am doolé a ce que ñu mëna liggé comme niñ ko bëggé waye comme ni ko borom tabaaraku ta'ala santane kon mbokk yi di ñaan borom subhanahu wa ta'ala yombalal ñu lepp dontale du yomb waye borom mëna ñoo defal tay sir ala kulli hal sant rek équipe Ahmed Sen bi nga xamni mo genn donté nak du genn parce que liguey l'islam mom amul dugg amul genn. Je pense que faut di wax nako sank il faut que équipe bi génné légui ñu accompagner la nouvelle équipe ndax thème bi ngeen jëlon tay moy la compréhension amna sax ben borom xam xam bo xamni mom loolu la jital ci ikhlas defena xam ngeen ko borom xam xam bu nek misra mom compréhension la jëm moy al fahm mu tek ci ikhlas donte téré yu bari sax borom xam xam dañ jital d'abord sincérité moy yéné loolu lim ci djublu rek moy liguey bi pour nga def ko correctement il faut nga comprendre wala motax fofu ñuy gërëm bu baax fodé da ci insister bu baax baax té gërëm aussi suñu frère ci sawo ci encadrement bi ngeen di def ci xalé yi yalla yalla fay leen bu baax baax parce que rôle risque lo rek la AMS ñoy élève et étudiant risque al wahda ñu nek seeni wajur nek seeni mag di leen accompagner di leen gungé di leen jappalé ci kamtalay katan AMS mo wax deug yalla roy kay la ad yi def ci Senegal li nga xamni tay ñepp ñi ngi koy joy ci jeunesse bo xamni violence bi ak yu bare bare te lool kën du ci gis ben jeune bu AMS lool dafa wone ni exemple lañ parce que rew su démé ba jaxaso pour défar ko dañu roxo référence xamni ñi ngi ci dekk bi te AMS ci la bok parce que AMS ay ndaw ñoo ci nek te yu bari ñi dégg mag ñi diko mettlo do ci gis ben AMS kon ñom référence lañ kon war nañu xam ñepp xam war nañ xam ni AMS mi ngi ci dekk bi bu amul na ngeen jappalante ngeen continuer liggey bi te mag ñi nekk ci Thiès aussi ñi indi seen njabot duggal leen ci section scolaire bi parce que lool dina bok ci li renforcer liggey bi ñun suñu cadre ñaan rek la waron doon waye dañ ko yëkëte rek ci touru Amir dafa voyager ak section risque bi nek ci Thiès yeb yalla yalla nangul ñu sunu motai ayeme sunu motai